jàmm ci seen magasin WS3F ci magasin waa kër Serigne Fallou Mbacké Faye et frère ñuy importer di exporter ay matelas di si jaay en gros demi gros et détail boo fa demee di nga fa fekk ay matelas yu baax te nooy ci hauteur ak dimension boo bëgg waaye ci ay qualité yu baax yu mel ni MDS ay matelas noflaay et beaucoup plus que ça waa kër Serigne Fallou Mbacké dañuy jaay ay matelas en ressort kon daal tiit jeex na waaye njàqaare jeex na si waru matelas waaye ñun waa kër Serigne Fallou seen mbégte moo ñu tax a jóg ba tax yemuñu foofu di nga fi fekk ay tapis yu am qualité ak ay bassan ay chaise ay maquette ak ay sijaada des meubles de fauteuil pour vos salons ay type orange waaye yow mi nga xam ne da nga am sa chantier soxla peinture soo fa demee di nga fa fekk bépp xeetu peinture ci ay couleurs yu différent ñun daal ñooy waa kër Serigne Fallou Mbacké seen mbégte moo ñu tax a jóg ñu ngi nekk fee sa Touba 28 en face kër Serigne Baye Sarr gérant ba di Aliou Faye ngeen mën a jokkoo ak moom ci 77 638 41 03 ou 78 187 99 47 ou 76 779 73 61 wante li dàq neex mooy boo fa jëndee bagage dañ la koy livrer gratuitement ñu ànd si nag ak seen ndaw yu xarañ ñu gëm seen bopp waaye li tax waa kër Serigne Fallou Faye et frère neex a jëflanteel mooy soo dem ci région yi di nga fa fekk seeni magasin fu ci mel ni Diourbel Xombal Kaba ak Réfane Ourossogui Bambey Kédougou Tamba ak fi nga xam ne mooy Ndioum soo fa demee di nga fa fekk waa WS3F waa kër Serigne Fallou Faye et frère ñooy ñaanal seen jawrin El Hadji Modou Faye ak Serigne Abo Fadilou ak mboolem kilifa yi ñu yàgg fi lool te wër te di leen ñaanal koorug jàmm waa kër Serigne Fallou Faye et frère WS3F ñoom ñi leen andil matelas yu baax yu am qualité te nooy ci ay dimension yu ngeen bëgg waaye ay marque matelas yu garanti seen adresse nekk fee sa Touba 28 den ak kër Serigne Baye Sarr ñoo leen di may seen sketch Koorou Baye Dame ak Nene Bakhal ci BMP TV. yàlla day baax na amoon fi nogay moom ñetti fa man nogay mii xanaa doxam mu métti nogay moom jàpp ji rek nogay dox rek waaw man de wër na sëriñ bi laa wax man de maa gaañu benn yoon man de xam naa ne man de xam naa ne Abdou Salam mi sonal na ma de waaw su dëkk du tee seen bay xool nañu mooy moo fi fekk naa Alhamdulillah ya bin alamin. Nyamaguma ko na ko. kat men woro Baye Dame nga ma de wuro la wax nga Baye Dame rek dama na ay buy ak ay xala xaji ci kon mi nak di wan nek sama nday mo gëna metti moy sama ndog rek ya ma yaxul ko tugul daw koy lekk rek ko gaa lekk la fa nag xam jaxat gënal am lekk waa léegi lekk rek yow lekk wala ni nga bañ ne te nga lekk ba ko nangu de dama koy nangu
Jangan keluarga. Bang! Nyak jom. Dangaa dog ma dog. Baay jub yor nga ko. Waa léegi lekk mburu léegi da ngeen naan. yaa fi teewul lii xanaa. ah yaa fi teg. toogal. Insha Allahu taala tey moom. maa ngi juum doomu raam jéego tëj. naan lii. Ini mah heb nog. naan laa wax yàlla du ne da ngeen naan wala doo naan. Baca juga tuh bu. xam nga laa wax nga da nga teel mburu. Banyak. Ya, jom ya, jom. dal ci leen ak jàmm ci seen magasin WS3F ci magasin waa kër Serigne Fallou Mbacké Faye et frère ñuy importer di exporter ay matelas di si jaay en gros demi gros et détail boo fa demee di nga fa fekk ay matelas yu baax te nooy ci hauteur ak dimension boo bëgg waaye ci ay qualité yu baax yu mel ni MDS ay matelas noflaay et beaucoup plus que ça waa kër Serigne Fallou Mbacké dañuy jaay ay matelas en ressort kon daal tiit jeex na waaye njàqaare jeex na si warum matelas waaye ñun waa kër Serigne Fallou seen mbégte moo ñu tax a jóg ba tax yemuñu foofu di nga fi fekk ay tapis yu am qualité ak ay bassin ay chaise ay maquette ak ay sijaada des meubles de fauteuil pour vos salons ay type orange waaye yow mi nga xam ne da nga am sa chantier soxla peinture soo fa demee di nga fa fekk bépp xeetu peinture ci ay couleurs yu différent ñun daal ñooy waa kër Serigne Fallou Mbacké seen mbégte moo ñu tax a jóg ñu ngi nekk fee sa Touba 28 en face kër Serigne Mbaye Sarr gérant ba di Aliou Faye ngeen mën a jokkoo ak moom ci 77 638 41 03 ou 78 187 99 47 ou 76 779 73 61 wante li dàq neex mooy boo fa jëndee bagage dañ la koy livrer gratuitement ñu ànd si nag ak seen ndaw yu xarañ ñu gëm seen bopp waaye li tax waa kër Serigne Fallou Faye et frère neex a jëflanteel mooy soo dem ci région yi di nga fa fekk seeni magasin fu ci mel ni Diourbel Xombal Kaba ak Réfane Ourossogui Bambey Kédougou Tamba ak fi nga xam ne mooy Ndioum soo fa demee di nga fa fekk waa WS3F waa kër Serigne Fallou Faye et frère ñooy ñaanal seen jawrin El Hadji Modou Faye ak Serigne Abo Fadilou ak mboolem kilifa yi ñu yàgg fi lool te wër te di leen ñaanal koorug jàmm waa kër Serigne Fallou Faye et frère WS3F ñoom ñi leen andil matelas yu baax yu am qualité te nooy ci ay dimension yu ngeen bëgg waaye ay marque matelas yu garanti seen adresse nekk fee sa Touba 28 den ak kër Serigne Mbaye Sarr ñoo leen di may seen sketch Koorou Baye Dame ak Nene Bakhal ci BMP TV